lii ma leen di bëgg a woon nag dafa bokk lenn ci li nga xamante ni Kocc Barma bàyyi na ko fi te ay sëtam yor ko muy lan ndënd nag ci seeni jamono ñoom soit bu fekkoon ni buur daa bëggoon yëgle wala soit dañoo war a dem xare daana bokk ci li nga xamante ni buñ ko mosaan fëgg rek nit ñi dañuy génn waaye ndënd lii Kocc Barma ci ay jamono moom la yoroon mu bàyyal ko fi ay sëtam kon dama leen di bàyyi ngeen seetaan lenn li nga xamante ni Kocc Barma bàyyi na ko fi muy ndënd te sëtam boo xamante ni ci moom la bàyyeekoo moom moo ñu koy wan ci dëkkam bu ñu demoon muy Ñonge Fall te Ñonge Fall mi ngi nekk ci côté Nand Fall gars yi ñu seetaan ko. boo leen ko seetaan ba pare bu leen fàttee aimer partager abonné yéen ñiy doog a dugg ci sama TikTok ak yéen ñi nga xamante ni yéen a may topp ci sama YouTube Doss. ñu am fi loo xamante ni defe naa ni dana soxal bokk yi nuy seetaan te mooy ndënd moo xamante ni ca Kocc Barma Fall la woon ndax Kocc wax naa leen ni ba mu faatoo ren la ci ñeenti téeméeri at ak fanweeri at ak juróom ndax 1659 la Kocc wàcc ab liggéey te lii ñu leen di woon muy ndënd moo xamante ni ci moom la bàyyi ko ki nu ko baaxee di El Hadji Ndongo yaakaar naa ndënd mi sax day baax ma yoral ko sama bopp xam naa ab der moom nekkatu ci waaye kon ñoo ko gisal sunu bopp ngang nañ ko wet bu nekk diis na lool itam kon lii ci Kocc Barma Fall la bokk waxuma la moom jëmmi ndënd mi rek lii mooy moom la ñu daan foor mu doon am ndënd lii nag yu mel nii dafay lu am solo loo xamante ni Sénégal dañ ko bëgg di gis bokk yi kon ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV tey noo leen di woon ndënd moo xamante ni bii ca Kocc Barma Fall la woon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. aram loo kumba caam faawaat faar ma joom ñi meesaraba bëgg reek dara maan aram loo kumba caam faawaat faar ma joom